Pakai karo gede bade yang goyo bana gede aru gaya nae. Pakai karo gede bade yang goyo bana gede aru gaya nae. Pakai karo gede. salaamaaleykum jërë ngeen jëf ami internet du Jelle bi nuyuwaat nañ leen siyaar leen bu baax a baax tey nag damaa ñibbi sama dëkk nee naa la Kër Mbaye Fall ak Mbao benn la ndax bu ma yuuxoo balaa kenn ñëw waa Kër Mbaye Fall la ñuy ñëw seet fi nag benn champion des champions muy Laye Bruce Lee numéro 1 ku ne xam nga ko ndax boo ne Laye Bruce Lee numéro 1 rek kenn dootu ko laajte mooy borom làmb ji waaw mooy toj làmb ji mu ngi nii dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmm li nga xamante ne mooy émission bi Laye nuyu naa la. matu borom Jelle bi ziar naa la bëgg naa la di sant yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur sant sama sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass sant sama wasila Baye Cheikh Mamour Issa Diop di ñaanal sama waajur bu jigéen fi mu tëdd gënal ko fi mu jóge suufu Tuuba woyof ci kawam sama papa yàlla guddal faram dëkk bi yàlla na fi yàlla def jàmm alhamdulilah. muy bëri nag le 27 novembre nee naa la Sam production moo ko tëgg borom Caaroy Sam mi nga xamante ne lu mu jaayul baaxul borom ensemble yu rafet yi neex naa xàmmee mu tëgg nag bis bu rëy ci bisu Laye ci diggante Laye Bruce Lee ak Zé Baye Fall waaye nee naa la Laye toj na Tëngéej te nee na waa arène nationale nañ ko xaar mu ngi ñëw ak ay feem yu doy waar ndax mooy borom caaye ji bu ñëwee day fecc mu neex day animé mu neex waaw bu keroogee nag ndax xam ba xam Laye dina daan bi Laye yaa ngi doog a ñëw ci li nga xamante ne mooy site internet Jelle bi su ma la doon laaj lan moo la dugal ci làmb. waa Madou pour Jelle bi defal ñu interview mbégte la si ñun parce que yaa ngi marqué sa empreinte ci làmb quoi àdduna ñëpp a ngi lay suivre macha allah yal na la yàlla defal jàmm parce que cat dafa mees bu rayul rek day sembal kon auzu billahi mina seytaani rajim waa làmb li ñu ci dugal mooy que amour la boo xam ne mu ngi si ñun chaque jour dama koy wax xaw ma fan la nekk ci man mais sonal na ma barki Mama Soujanga di ñaan waa Kër Mbaye Fall ñu gën ma jàppale ñu xam ne man làmb laa bëgg te maîtriser naa ko bu baax te xale laa matu billahi buñ ma jàppalee bëri na champion yi fi yeewoo ku nekk maa lay ñaanal jàmm sa carrière nga suivre comme normal boo yem combat fi mu nii ku ci mel ni Boy Niang Junior bu assurance Sangomar sama doom Coombaay Ibo yàlla may leen ndam may ma ko ñi amul combat mu may leen combat nañ ñu jàppale quoi matu nice. Laye balaa maa ñëw ci palmarès bi mbëru Kër Mbaye Fall yi koo wax rek mu ne la Laye Bruce Lee sa diggante ak ñoom la ndax doo ci tudd ne te tudd Laye Bruce Lee. waa mais xëy na damaa ñàkk ki ñaan quoi parce que wanuma ci kenn benn affaire boo xamante ne nii ñàkk fayda la matu man boobu naree tuur danga may fekk ci pëlu mbalit bi ma toog Badou di ko fa xaar. bu affaire yi naree la ba joo ma maye kuma gawlo bi bu coow li bëree na nga kul mais ku ci nekk ci ñoom barki bañas lu rafet laay dund ak yow yàlla def na benn affaire que mooy àdduna man maa ci dàq bëre ñoom ñu nangul ma loolu noonu macha allah auzu billahi mina seytaani rajim xam nga mais jàmm laay dund ak ñoom waaw ñu ngi demalante ñu ngi déggalante lu wax ji bari ñun suñuy supporter nañ xam ne ñun ñoo bokk ndey ak baay dañuy joxante ay affaire ku ci nekk buy dem da ngay bëgg sa morom mu daan xam nga Eric tamit di ko ñaanal góor yi mu am victoire si làmbam ji nii jàmm daal lañ seek wax dëgg fa yàlla man jàmm laa seek ak ñoom donte ñu ñëpp ay morom lañ mais nice quoi matu yaa dinañ ñëwaat ci loolu waaye bu ñu doon ñëw ci palmarès bi. ñëwoon ñu sa palmarès. waaw Madou maa ngi def 5 combats maa ngi ci 4 victoires benn défaite par décision arbitre sama premier combat quoi si laa ñàkk mun naa ne ñàkk bu métti ñàkk bu neex. lu tax ñàkk bu neex. waaw parce que bis boobu noonu ba léegi maa ngi ci sama yoon sama chemin maa ngi ci yoon bu normal gars yi di ma teg ci code nekkaguma mbëru million mais mbëru million la
wax laa la wax. non kooku waaw wax nga wax ci biir wax. dew ma grand théâtre mais maa ngi danse. yaa ngi dégg. maa ngi lay dégg bu baax a baax. am na ay staff bu normal. ñu ngi may teg ci code. man su ma dayee entraînement du ma génn suñu kër. lu tax. jomm naa daw entraînement génn benn booy gis ma naa ma laay demoo entraînement. dama jël lépp ne làmb laa def comme métier dama koy teg ci code matuma damaa bëgg doole moo tax foo ma fekk damay entraîner yoon boobu laa nekk te am naa yaqin ne maa ngi ci yoon bu baax boo xamante ne nii ci ma ci tegoo comme nii jàmm rek mooy am te ndam rek mooy am incha allah maa ngi ci 5 combats 4 victoires benn défaite par décision arbitre laa ñaaxee mais di ci sant yàlla quoi. dañuy ñëw ci sa combat bi passé. combat tëngeet bi. waaw adversaire dem ba ci digg bi. daal di daw. waaw. est-ce que demul ci ay mbokkam ñu ne ko ndax xam nga ki ngay bëreel nit daw. ñu indi laat sa adversaire beneen adversaire nga ñëw ci. sans gêne. waaw. ndax Laye Bruce Lee boo gisee combat boobu maanaam da nga ko cons. sans gêne. nga ñëw bëre bi. daan bi même ba ci sa biir cumukaay ak ci biir stade bi. da nga naan est-ce que kii mooy bëre. maanaam fu laa loolu woon bëre bi daal man ni ma ko gisee. mais xam nga boo paree combat pare ko mu normal ànd ceeg ñi ngi ci war a ànd matu man sama koñ aw ma kenn xaar ma yàlla ñëpp laa yemale moo tax boo amee làmb dañ lay yéene ndam xam nga li ma la wax boo génnee gis booy sax sa yaram day daw waaw ma njëkk fa am benn mbër ci écurie bi mbër bi dem ba ci biir delloo avance ñu jox ma fa beneen mbër ma ne ba tey nice naan booy safa nen safut nen teel a nen noppal sa taat loolu moom maa ko doon wax quoi. sa yëf la. waaw mais mooy loolu noonu. billahi si la booy boobu ñëw tamit grand combat la ñu jël ko ak sans folie mooy loolu xoola njar suñu yaram ànd nañu suñuy course teg ñu lu ñu war a teg xam nañu suñu morom buñ jàpp dañ koy fete quoi loolu moom mooy wax ji mu ñëw ñu aj ko ba ci kaw. waaw dóor ci suuf yaa def loolu. waaw barki waaw noonu la demee dégg naa nag dafa taa ba léegi. man kay ci laa doon jëm si. Bira Sène ndax ma woo quoi nee na ma stade boo bëri dégg naa mu am problème stade bi dimbalañ ci ma ne bu may pare indien di ko karole am na booy bu am problème. kan la ci 11 billahi mina seytaane rajiim. kan la ci noonu. non jarul mais tur bi nice. mais ñu jëm ci la 27. waaw. muy bis boo xamante ne dangeen ko waroon a bëri Iba Mar. ndax boo xoolee bu doon Iba Mar la Laye Bruce Lee bu dee juróomi kaar la waroon yóbbu dina yóbbu ñetti kaar ñu xëccal la ko ba arène nationale. waaw. Laye ñu war a dem arène nationale nga war a dajeeg Zé Baye Fall. ku war a xam ni écurie Bosco Sow lay jógee. waa yëmbal day ànd ak waa yëmbal ñu yeb ko nga ànd ak waa Kër Mbaye Fall yeb ko ndax nee na moom combat bi da koo soxal te combat bi da koo ñor te daan Laye Bruce Lee daanaka dafa mel ni daan na Kër Mbaye Fall yëpp waa Zé instant bi mënaguma wax ci moom lu bari quoi dëgg la contrat moom moo ñu boole mais defaguñ benn jàmbarloo yaa ngi dégg mais man xam naa Zé Baye Fall bu baax moo ma njëkk a bëre seraan naa ñaari combat mbapat benn bi maa yóbbu mbër mu daan ko seetaan naa combat moog Thiat seetaan naa combat moog Vieux Joola boobu bëreeguma sax muy mbapat mu doon mbër bu ma nawloo mais dinaa ko def lu mu gën a bañ ci làmb dinaa man maa ko koy def xam naa ko après buñ paree dinañ toog ma ne non nice nee naa la boo ma naree tuur nag may fekk ci polu mbalit bi ma toog bu coow li bëree rek na nga kuul Kumba Gawlo bi mais Laye day ànd ak waa Bosco Sow. nice mbëru dëkk laa bu ma jógee Kër Mbaye Fall dañuy jóg. non moom kay xam na loolu moom xam na ni mbëru dëkk nga parce que nee na mbëru dëkk nga te bu la daanee Kër Mbaye Fall gépp lay daan. Zé Baye Fall maa ngi entraîné maa ngi ànd ak samay mbokk maa ngi may pàtte bi rek. yaa ngi ci sa ruq daal. waaw alhamdulilah. gis naa temps nag yaa ngi door ay Kéba Seck yu garaaw da nga koy tiital wala la. waaw fi mu ne nii dafa xew ku wàccul rek yaa ngi sàmm ku ñëppay wàccee barki yaa dañuy wàcc ba ci suuf arène nationale bi de gannus la ñu ngi ñaan yàlla kàttanal ñu ba ñu mun fa bëre laa la wax ni nii ba waaw yaa ma gën a xam. wow na de gëj naa tooy de ndax taay bitéel yi dañ ko wàññi. waaw dafa wow koŋ. nice alhamdulilah. yàlla baax na. balaa ñuy ñëwaat dañuy ñëw ci règlement CNG bi. waaw. ñu ne léegi mbër mu ndaw 5 minutes. noppale ko 3 minutes bëriwaat 5 minutes. ñetti bitéel ngay yóbbu. mbër bu mag 10 minutes.
daanaka boo xoolee 5 butéel lañ la may. te léegi bu arbitre ne sifflé ne bi booy ñëw. sa tenue de combat ngay ñëwee. amul dugal yére. amul simmi comme gars yi ne xëcc daal mu génn ci biti. te loolu yëpp su charme lamb la bokk. yow Laye Bruce Lee noo ko gisee. waaw mais ñun ñemewuñu wax la pourquoi parce que yow gis nga nu mu demee te dañu bëgg a bëre. mais di wax suñu papa Bira règlement yi sévère na trop parce que lamb aar la. nit yi dañuy jóge dëkk ak dëkk ñëw di xool làmb nekkul bëre bi rek la ñu xool affaire da ci am solo yow imaginel 10 millions bu Ama Baldé ba mooy Sekki ba Ama Baldé ak njaabam ba Ama Seen ak ñongalem ba laay bu takku jaaji rek sotteeku daw yëkkati supporter yi moo matul li dafa neex mais waa ji yàq na lu neex non billahi mais mënuñ cee wax parce que ñoom lañ fi teg comme njiit dañuy nangu rek mbëri ñu appliqué loolu noonu que làmb lañ bëgg ñu def loolu noonu waaw xëy na dina changer quoi te gëm naa ne dina changer tamit quoi mais moom séeréer la war na xam ne làmb xama rek wóor na rasulilah gars yi gën ci jàpp affaire yooyu noonu parce que làmb lañ am boo gisee mbëri di daw di saxi xamal yoo la buñ demee maa ngi gis fëgala barki démb ak sinawam mu naan yéen a ngi naan si xew xama ne kooku mooy loolu barki yàlla doy na waar daal doy na waar mais lay damay dugg Pikine dégg nag am nga fa xaritu mbër bu mag waaw di ko ñaanal yàlla sa digganteeg moom ndax damay gis boo amee combat day sonn bu amee combat nga ci sonn diggante bi lan la pour ñu xamul sama cheikh la Boy Jules sama cheikh la seexu yàlla bi di ko ñaanal yàlla may ko ndam dafa war a bëre ragal féere day xañ wërsëg dafa war a bëre amali ma la mook benn mbër bu dëgg Grand Yoff di ñaanal Boy Jules yàlla may ko ndam di fa bëggee ñi fa ne Abdou Gueye sama doomu nday moom it dafa am combat yàlla may ko ndam di gërëm faa ne ko combat bi na nga ñëw jàpp ci borom technique balaa ñuy ñëw ci gërëm bi nañ ñëwaat ci waaw teg ko foofu Zey Baye Fall keroog nan nga ko nar a def Laye Bruce Lee foog nga indiwaat ko de ndax la nga def tëngee mi ngi fa tege ba tey de dafa neexoon lool matu man dama bokk ci làmb non loolu moom kenn waxatu ko da nga bokk ci làmb dama bokk ci làmb Zey Baye Fall dafa nekk sama yoon am naa yaqinu man dama koy puus jàll parce que boo yi bëri fii barki démb grand combat ay ñaabu ndaw ngir yàlla rek maa ngi ci contrat quoi ñemee mu wax loo xamante ni mais ñoom nañ seen bàyyi bu ñu séentu affaire yi ci kaw nañ xaar rek bu ñëwee xama rek ñu def ko affaire góor quoi parce que ñu ñëpp ay morom lañ de billaahi ay morom lañ te maa ngi seen kaw de yal na ma yàlla may ndam le 27 novembre ma jaabu Zey fete ko xool leneen mais man ci loo boobu noonu laa bokk. kon le 27 rek ngay xaar bu jàpp. barki Alxuraan àdduna dinañ découvrir kan mooy Laye Bruce Lee man maa la wax lii matu waa na gaay bàyyi xel xale baa ngi bu feccee mu neex bu bëree mu neex dama fere ba yàqu dama judd timis fergee li si des sam papa Thier nee na naa bàyyi mu sedd. mais létti lu bi lay indi nii. da ngaa indi woon tëngee lu. waaw bii nga indiwaat. waaw mais damay xaw a sàcc si benn sama idole. mu sedd Eumeu Sène maa yow dañuy gisee dañuy toog règlement de compte la Eumeu Sène yow laay waxal man yow dañuy gisee dañuy toog mooy sama idole quoi ci làmb dama ko bëgg di ko ñaanal lim dëgg ma neex yaa ma gën a xam yaa noonu la demee matu ayca balaa moo tàggatoo nag damay nuyu sama sponsor leader ndax temps yi moom dama am ay sponsor nee naa la ak jël bi fii lay leeree fii lay neexee nee naa la lépp xale koy def te dama mën li may def ànd ak waa groupe jël bi nag ñu dooleel ma ndax ñu ngi waaj la rey nee naa la le 12 novembre su ma wàccee arène nationale non dinañ xam ni roy dundu roog pire di gërëm nag ñàmbur électronique bu baax a baax a baax ñoom ñi nga xamante ne luñ jaayul ci matériel électronique baaxul Pikine tali bu mag boo wàccee foo ne Matar ak ñu ne la place ama ngi nii waaye kenn du wàllu couture rond-point Dominique soo fa wàccee nee na ma nag matu du ma ñawal benn mbëru Kër Mbay Fall sax duma leen ñawal nee na mbëru Pikine yi rek laay ñawal
mooy ñawal Boy Niang di ñawal Ama Baldé di ñawal Eumeu Sène mais laay di nga ko ñawal ndax laay ki mu def idole ma tax laay moom foog ma indi ko ci yow nga ñawal ko lu rafet waaw di gërëm nag sopp na bi shop mi ngi fii Kër Mbay Fall Mouhamed nekk xale di daan dooleem bu ko neexoon def leneen jàppale leen ko mu ngi Kër Mbay Fall fii damay dem mu ne ma matu tànnal jiil bu rafet ensemble bu rafet nga sol yaa ngi may sansel te yaa ngi jàpp ci combat bi démb laa fa jaar mu yëkkati lacoste bu rafet jox ko sama caméraman bi Baye Mass aw ma fayam gis naa ni yéen a ngi jàpp ci combat bu baax a baax a baax waaye nee naa la sama yaay maman Rose Couture ma nga ba Grand Mbaaw yëre olof nag bu ne la may jox waaye xam nga mënuma ànd ak mbëri di sol ay yëre olof yaay booy yaa may comprendre rek laay dañuy ñëw nag ci cappaandaw émission ba waaye balaa boobu dañuy waxtaanee le 12 tuuti balaa laay di tëj di tàggatoo le 12. waaw le 12 Madou avant tout ma bëgg sa cameraman bu ñaawul bi Baye Mass Rakhou Junior le 12 mag ñi nga daan gis ñu takk sëru rabal yi mais bi yoon ndaw ñuy takk sëru rabal yi parce que Madou moo xewle dañ ko parrainé combat le 12 parce que groupe jëli bi njaboot la dañuy wàcc dinañ faas bu neex baara mbay yi lépp day génn Madou lépp dina génn lépp dina génn non du yomb sa bis la quoi bu dul dara yow dag ñu bëgg dag ñuy tiitaroo xam nga di bëggee mooy ñi yor sit ñëpp man mooy loolu gars yi samay gars lañ ay Bamba Thiam gars yi Mass xam nga nekk sama xarit man kese nag ñooñu ñëpp nañ xaar waa nice dañuy xaar de cool waaw bu loolu weesoo ku wax làmb wax jàppale Madou làmb ñu ngi koy dëgmal te dañ ci bëgg xama rek affaire bu jéggi dayu parce que dañoo ñëw pour concurrence ak grand combat bi mais du sama adversaire parce que foofu laa bokk ja di gërëm sama papa Thier Ndiaye jeune transitaire bu support Papis Ndiaye làmb ji dama bëgg nga jàpp ci bu baax a baax série Mounas Bogar xam nga série Kumba maa ngi lay bëgge bu baax di gërëm Pape Sarr sama doomu nday bi ñëpp dawee moom moo toog yaa ngi dégg Papa le 27 novembre mooy birthday mu ne ma dama pare pour jëndal la ay bologu billet abam sam benn grand boo xamante ni Babacar Sarr aw ma sa fay yaa ngi may jàppale biti di ma jàppale biir man ak yow mooy loolu xam nga di gërëm risque borom Kër Massar moom la Pekaay Mbay di woy kooku damay jéggi saa gis ay zéro ndekete ay 19 la yaa ngi dégg di ko bëggee Fall business borom Sandaga di la bëggee bu baax a baax Leuz borom pièces détachées yi ci Pikine maa lay bëggee yaa ngi dégg Madou bu ma limee damay juum gars yi fi nekk di ma jàppale samay korso Man Ndiaye comprendre nga maa leen di bëggee di bëggee nag ñi nga xamante ni ñooy ukuyen yi ñoom ñooy taalibe borom daaru yi nga xam ne ñoom sama koñ lañ ne ñoom Ibo di gërëm fondation bi nga xamante ne ñoom Badou Ahmed Zona mooy Moussa Ñing comprendre nga di ko di leen gërëm ku ci mel ni Medoune tonto Abdou Aw Sarr mami sooy Amar sama copain dégguma la gisuma la mais yaa ma gën a xam papa mbele bibi botor sama famille ñi ma bokkal aada ñëpp maa leen di béggee salle bi may entraîné du ma fay dara comprendre du ma fay fii sama kër la di leen gërëm Badiane Lamine Cheikh Daba di gërëm Mouhamed Ly man yow du ma sax tudd sa tur loolu noonu ay affaire la quoi Mouhamed Ly maa lay sant bu baax di la gërëm di gërëm Kër Mbay Fall sama doom day maam Cheikh di ko ñaanal mooy Laye Bruce Junior mu am combat yàlla may ko ndam yàlla defal ko jaamu daal du lépp la ñuy wax sam benn grand boo xam ne mu ngi ci biir Xaalim Amar di la ñaanal yàlla nga génn di sant sa soxna xaar bi yàgg na mais dina baax di gërëm sama grand mu ngi Italie lii génneel ma ko de lii kay dama koy génne génneel ma ko de koy dakkal suma pare tonton Ousmane di la woo ci combat baax di woo sa doom Jibi di woo say soxna comprendre nga di woo Tabu Saliou mu ngi ciy jàpp ñoom kati gladiatrice yi nekk Pikine ñoom Nday ñoom Mita aba ñoom Kano
ñëpp maa leen di bëggee billahi wallahi ku ma limul rek dama juum mais ñi may jàppale bari na sama mafia bi booy sew yi ñoom Cheikh ñoom Babacar grand Mbay Njoon maa lay bëggee Maas maa leen di bëggee grand Aliou Ndiaye bu baax ñoo di woo mafia zori waa cakiri ki ñamba ñoori waa xubbi rubbi dubbi yi ali mango yi waa tësanda yi maay woo ñëpp mafia 37 déggal bi ñoom Alex ñoom Papa Boye maa leen di bëggee ne leen làmb ji mooy loolu noonu Mbàkke sama doomu nday maa lay bëggee yaa bëgg ay mbooj gaay maa leen di bëggee barki alxuraan baylaat ñoo ñëpp Madu daal bu ma limee damay juum xamatuma sax la laay wax dama kër Mbay Fall yëpp jàppale xam nga ñoom Eric garage kalandoo di leen woo Zimenga Manko As Gësu président bi Laay Njaay man bu ma xamee Abdou Karim Sall moom moo tax Abdou Karim Sall mooy lan meeru mbaaw mooy meeru mbaaw mais barke alxuraan man Laay Njaay moo tax mu xam Abdou Karim Sall Laay Njaay sant naa la gërëm naa la bu ma bëggee Abdou Karim Sall à cause de yow Petit Balla maa ngi lay bëggee bu baax Galas borom Italie Mbisaan Lum borom Dubaay maa ngi lay bëggee quoi maa leen di bëggee bu baax a baax a baax di sant ñëpp di bëggee ñëpp quoi bilaay Sam dama koy sant parce que xam nga woo ma tëgg ma yombul quoi teg ci nga taxawal sama combat def ko spécial mu nekk combat déclenchement dëgg la ci grand combat laa jóge mais fii baax na quoi parce que nee naa leen loo bi ma bokk moom lañ ma boole après damay yox la jëli ko matu kontaan naa ci yow yàlla na la yàlla defal jàmm de yàlla baax na daal quoi billahi wallahi matu di sant ñëpp di bëgg ñëpp waaw di naan alhamdulilah jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass alhamdulilah daal waaw lépp la ñuy andi parce que coach Fall mu ngi may teg lu métti ci xeex bi ne ko wàññeen na gaa ngay rey nice ayca sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di kontaan bu baax a baax ci abonné yi gis naa ni ngeen di jàppee ci combat bi yéen a ngi jàpp ci combat bi bu baax a baax aw ma seen fay ndeysaan lu ma dugal ngeen fii ko aw ma seen fay di gërëmaat encore une fois bàyyi ma sama caméraman bu baax a baax di ñaanal mbëru Kër Mbay Fall yëpp di leen wax ni ñëw leen ngeen ànd bokk nday bokk baay ndax l'union fait la force chaque jour dama koy wax dama naan yéen Kër Mbay Fall mbëru Kër Mbay Fall yi kenn mënu leen su ngeen jàppantee rek day baax waaw ndax koo wax rek mu ne la papa laay ba ñoo ko sax duñu wax laay bu si papa laay kon laay ànd la xale yi teete leen rek Kër Mbay Fall jëm kanam ah. waaw noonu la demee di béggee sama ñaari booy yi ma fàtte mooy Bamba Amar Fallou di leen ñaanal jàmm sama international yooyu noonu am leen jàmm daal alhamdulilah. waaw yaa ma Baye Mass tëjal di gërëm Baye Mass ndax boo tëjul léegi mu fàttaliku keneen.